assalamu alaikum gay ñu leen di nuyu bu baaxa baax yeen ñi nga xamne yeene ñi and ak suñu programme ane ci ak dimbalé TV té nak ñi ngi fi ci stade bo ma djog grand mbapat bu nga xamantene ñi ngi ko tuddé roi des sarènes bi nga xamne modi modlo muy mbapat bo am solo ñaari mbeuri nga xamantene ñi ngi ci biir di bëlé ndaysan gis nañ né stade bi fess na del grand mbapat bi nak ñi ngi ko tuddé ki nga xamne modi roi des sarènes modi lo mom na xamna ne ci kanam tuddi dina fi tew waye gis nañu ne mama bi combat yi commencé nañu départ nañ gaay nga beure ñaari mbeur ya nga beure ndaysan ñaari mbeur ya nga beure waye tay di ngeen gis lu neex da ngeen gis beure di ngeen gis baku ndaysan ñaari mbeur ya nga beure comme niñu leen ko waxe ba tay ñu fi ci stade Ibrahima Diop grand bapat bi nga xamne mom la fi gaay wote tuddé ko ki nga xamantene modi roi des sarènes modi lo ndaysan gaña nga beure xalé ya nga beure xalé yu mëna beure nak ñoo fi nekk tay ndaysan waye gis nañ né xalé ya nga beure ndaysan té nak dañ fi gis mbeur mu nekk yenen mbeur ya nga ci biti di wëndelo ñoom tamit di wajal seen combat waye tay da ngeen gis beure gaay lamb nga fam nekkon ba legui ndaysan xale yaangi beure lu neex oh yaram dawna oh yaram dawna way ndaysan ci nekk say waye ngi tok di la xaar ku nekk nga xaar yu tuwar bi kenn rek ko meuna gadd ndaysan ay way way lamb ni na way lamb nga fam nekkon ba legui ndaysan mbeur yaangi beure ñaan yaangi beure jël nako oh gay gay lamb nga fam nekkon ba legui li de gën na fi am mbapat bu melni gay du yassab bi ba mu fess del ndaysan ñaari mbeur yaangi beure ñaari mbeur yaangi beure ñaari mbeur yaangi beure ndaysan jël nako oh mbeur yaangi lewto mbeur yaangi lewto jël nako ndaysan gaay nga ci kawam waye comme numa len ko waxe mbapat bi tay ki nga xamantene modi modi lo roi des sarènes mom lañu ko tuddé mom mi nga xamné mo wara jakkalo ki nga xamantene modi doomi pigine bi ama balde ndaysan gaay yu bari yaangi bari jël nako oh jël nako jël nako jël nako jël nako la ilaha illallah jël nako acha jël nako jël nako jël nako jël nako jël nako gaay lamba neex atta nañ len ñu len ni dag nañ len ñu len arbi neena ngeen beure wat ndaysan waye mbapat ay way mbapat neex na way gaay ko ñu len ko waxe arbi neena ngeen beure arbi neena ngeen beure gaay jël nako arbi atta na jël amna wala jël amul ay way ndaysan ñaan ñaangi bëré ba légui ak bi néna ngeen bëré waat kën daanul jël amul ak bi néna ngeen bëré waat jël amul ndaysan jël nako jël nako jël nako way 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 gaay ñaangi bëré way xalé yaa ngi bëri ay mbeur mu nekk nga fi ndaysan lamba ngi fam nekkon ba léegi ndaysan gëwel yaa ngi wëy lu neex amateur yëpp ngi ci kaw di sétan ñi nga xam ne ñoo fi ànd ak seen mbëri teew jël na ko jël na ko ay gaay mbapat neex na waay ndaysan ñaané ñom ñi nga fa déwé ci sagar
di wajal ñoom tamit seeni combat lesan ngay lamb jaangi nonu fi lay xewé tay stade ibomat diop ñen and ci ak jibele tv télé bi nga xamné mo leen di wan lepp télé bi nga xamné mo leen di indi lepp ci walu sport tay ñi ñëwal leen fi tay ci stade ibomat diop and ci ak mbapat bi nga xamné nga xamanté modou roi des sarène modou lo mom lañ ko tuddé neysan stade bi fess na del fan ci tew nañu képp kuy bëggé roi des sarène bi di mo lo ñëw nga tew gay lamu yewotina ndeysan lamba ngi fam nekkon ba legi Allahu akbar ala yaangi woné sen bop ju dan sen dole jël nako la ilaha illallah gay lamu lañu wax de billahi mu nga fam nekkon ba legi wallahi la asim ala yaangi beuri bi neene ngeen sa gat ndeysan ikon ni ngeen ko waxe ba tay ñi continuer suñu programme ba tay and ci ak jimbele tv nona len ba pat bi tay dina neex dina kumbu ki nga xamantene moy ki jël final bi mu ngi wara gagner li nga xamantene mu ngi tollu ci 3 millions lañ tek ci mbapat bi tuddé ko ki nga xamantene modou roi des sarène modou jël nako la ilaha illallah gay lamb nga fam nekkon ba légui ma ngi ni lero ki nga xamantene modou alpha diallo ndeysan gay lamb nga fam nekkon ba légui comme niñu ko waxé rek gañangi béré xalé yaangi béré ndeysan ané gis na sa bi ni mu mel gañi duñ ñom ko ba mu fess del waye na fi ko tuddé moy ki nga xamantene ku mat nga xamné momi tamit jaar na fi nga xamné fa la xalé yi jaar ni kumbe bu mag ku ne jaar nga ci mbapat ndeysan jël nako sànni nako la ilaha illallah ak bi daa tane leen nee nga dem ardo gaañ nako ndeysan 3 millions nak jarna beulé ba dé gañangi béré jël nako bokku na loxo ba la ilaha illallah jël nako lonko nako rétina jël nako dak nako bon jël béré na la ilaha illallah jël béré na gay jël béré na way xalé yaangi béré ndeysan xalé yaangi béré ma fa ñaan way jël nako ni ñu leen ko waxe ba tay ñu ngi ande ak jimbele tv jël nako la ilaha illallah jël nako jël amagul mu bon nako wacce nako dan nako bu yagg la ilaha illallah gay ke lam nga fam nekkon ba legi ak bi da tane len ndeysan waye ñu jël ñi xalé yaay bëré ñu mi tamit ku nekk nga bëgg yeen 3 millions yobbu ko ci kër waye nak ñaka koy maye jëmo koy maye ñebe len ngir jot ci 3 millions yi ndeysan gay ko gaay da ko waxe
ni ñara jako bon ci mbeur mbeur bëgg ko nekk bëgg na daane ñara way kenn bëggu ñu daane la ñara la ilaha illallah gaay jël na tank ba oh dan nako la ilaha illallah dan nako jël bu reey xala bi dan nako jël bu reey xala bi dan nako jël bu reey bo ya mëna bëre ba tay ñu kontiné rek xala ya ngi bëre xala ya ngi bëre xala ya ngi bëre jël nako Jalan aku Jom. Thank you.